sëñ Tuubaa dafa juddu fekk fi lislaam fekk yaayam ak papam nekk ay jullit dégg nga ñooñu jur ko ci diine lislaam jàngal ko alxuraan jàngal ko diine voilà kon mais sëñ Tuubaa ci moom fekk fi lislaam dafa nekk lislaam bi yëpp mat ma ne yow fekke woo lislaam sama fekke ko te da ngaa ñëw rek ñu wax nga gëm pourquoi moom sëñ Tuubaa tam fekkee ko maamam fekkee ko sëñ Tuubaa fekkewul lislaam maamam fekkee ko dafa judd fekk diine bi mat sëkk yàlla matale ko waaw loolu non da nga ne ko du doo ñëw rek ne fekke woo sëñ Tuubaa gëm li sëñ Tuubaa di wax yow ci sa jëmmi bopp non dem leen fekk ñi nga xëy gëm waaw ñëwal ci thème bi ñëwal ci thème bi waxu sëñ Samba ñëw ci ñëw ci thème bi non man oma ak yéen thème quoi man yaa ngi dégg Alpha maa ngi lay ziar may ndogu de waaw kaay la ñu ndogu waaw bismillah mbaa yéen xam naa njóobeen yi yow njóobeen war nañu wax ak yow mana waaw seen débat bi lan la tey xam nga yéen moom sax pour seen jiraay moom du ngeen nekk waaw maa ngi déglu naa tuuti rek xam nga débat bi lan la boobu léegi yàgg nga fi de man yaa ngi fi kañ laa fi yàgg ba nga naan yàgg nga fi déet yàgg nga fi yoo xam nga débat bi lan la man dégg naa ngeen wax si sax ngeen wax si Samba ngeen wax si duwaat di si débat si ngeen débat waxatal bisimilah ñëwal. waaw comme débat bi lan la. waa njaayaat yow mi koy kii. waaw sëñ Samba nee na sëñ Tuubaa waaw. yàlla sàkk na ko moom doon na jaamu yàlla sàkk na ko avant muy sàkk maam Adama 70 000 ans avant. waaw. léegi loolu moom nga teg loolu nga teg di si débat maanaam pour lan pour ko xoolal ngay wut. firnde gi loolu dafa rëy ana firnde gi. waaw léegi loolu noonu maanaam man la ma koy layale. la ma koy layale mooy yow man gëm naa ko ndax Sëñ Tuubaa ko bind te lu Sëñ Tuubaa bind gëm naa ko yaa ngi dégg. yow yéen gëmoo leen ko am ngeen droit bañ koo gëm ndax fa man zaafal yumin wa man zaafal yafsu. firnde xam nga gëm dafa yomb mais firnde la soxla rek. non loolu du lu ñuy layal du benn murid boo xam te ni dina dugg fi naa damay layal Sëñ Tuubaa loolu du Sëñ Tuubaa bu dee yàlla may na ma nangam même murid yi nga xamante si ñoo dugg ci su ma waxee lu wuute dañ koy layal déggu ma alxuraan non man jéem a koo layal parce que xam-xam am na xam-xam yéen seen xam-xam ci téere la yem te suñu am na xam-xam yoo xam ne nekkul ci téere ñun dañoo dépassé xam-xam yoo xam ne ñun loolu intéressé wu ñun lu ñu intéressé mooy yonente bi lu fi bàyyi naa ci yéen ñaar boo la toppee doo leen jub alxuraan ak sunna ñun loolu moo ñu intéressé waaw alxuraan ak sunna la yàlla yonente bi wax boo leen ci jàppee doo leen réer waxul ñu ay xam-xam ginnaaw téere ok léegi damay laaj loolu noo koy layalee wax jooju gëmmuñu ko parce que daa wuteeg alxuraan nee na yàlla ku mu njëkk a sàkk ci nit ñi mooy maam Adama Sëñ Tuubaa nag bu fekkee nit la comme moom wax ji daa wuteeg alxuraan bu fekkee nag du nit leneen la nag ngeen wax ñu lan la ñaare mooy ci xel kan moo judd 1853 kan la ak kan moo faatu 1929 kan la ak bu fekkee tamit yàlla sàkk na ko avant muy bind Adama 70 000 ans avant kan moo nekkoon waajuram jamono jooju te jamono jooju jaamu yàlla farataalu ko te nee na jaamu na yàlla 70 000 avant te yàlla farataalul jaamu yàlla jamono jooju yàlla mi ngi farataal jaamu yàlla moom sàkkee Adama léegi noonu wax yooyu noo leen koy layale naa 1927 wax yooyu noo leen koy layale dama juum. salaamaaleykum Cheikh bi ñëwaat na maa ngi jégalu dama demoon loolu la wax de waaw te boobu la may de boobu la may. kii sànq dama doon wax ak waa ji affaire bi wala Bamba eggalil. maa ngi déglu waaw maa ngi déglu wàcce ko mu. ah Bamba dama ndogu ji. waaleykum salaam man kay maa ngi ndogu li ma leen wax kay mooy maanaam ngeen nekk ci leneen lu leen amal njëriñ te bàyyi Sëñ Tuubaa man loolu laa bëgg man. lii dafa am njëriñ sañ ngeen nekk lii ak am njëriñ lii dafa am njëriñ de. non amul benn njëriñ lii amul benn njëriñ. di gëm genre wax yi dafa yéeme dafa am njëriñ wax ji dana am njëriñ amul. yéen gëmoo leen ko yéen loolu la engagé yéen yaa ngi dégg ñun gëm nañ ko ñi gëm Sëñ Tuubaa gëm nañ ko. yaa ngi dégg damal ndogu ji Bamba Ndiaye damal ndogu ji mënoo ko layal baax na. Billy Paris bismillah. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.